asalaamaaleykum wa rahmatullah ki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara leen te di masaw réew mépp te di am tiis boo xam ne moo tax ñu génn di wax ci mbir mu yéema mi am ci réew mi di wàllum taw yi nga xam ne xéewal képp la feese wàcc ci réew mi waaye ginnaaw bi mu wàccee xéewal sunum réew gàcce gi fi ne mooy ñiñ ko jox réew mi yitteelu leen ndax yàllaa leen weer ci biñ ko jiitee ba léegi nawet bu mel nii gëj fi ba tax lii ñu gëj ko gis waaye leer na nañ fi mel ni amul benn côté boo xam ne ñu jiite réew mi liggéey nañ ci waaye di massawu ñi ci faatu di ñaan suñu borom xaal na àjjana te yërëm leen di massawu ñi nga xam ne ñetti fan yii yëpp aw ñam sax mun ñu ko dugal seeni gimin ndax na ci fitna kon moo waral suñu génn bi rek waxtaane yi nga xam ne moo ne ci réew mi ñu def ko fi te du farata te farata yi ne fi xas ndax xam ngeen ne fi ñu tabaxee ay lu mel ne Dakar Arena nag yu ni mel bàyyi wàllum mbënd mi ak fajukaay yi leer na nañ kon ne ñuy jiite moom boroom xam-xam bu ci nekkee wanewu ko damay wax ne nii bu ñu yebee dëgg mooy bu ñu laajee troisième mandat yebeel dëgg mooy ñu taxawaat am osé bu toll ne ki jiite réew mi ne dafa bëgg ñu falaat ko mu jiite war réew mi ba waa nga xam ne ñun kii nawlawuñu ndax sax dañu woon ne nawlawuñu waaye ñun duñ ko jéem a xool ndax ñàkk nawloo gi jiitu ci réew mi ne ci fitna moom mën fee bàyyim réewam dem ci meneen réew di feete loo xam ne yoonam ñëw ci te ba ko Sénégal di fal li taxoon mooy mu liggéey Sénégal kon moom dañu won ne moom Sénégal ñëru ko te nekkul tey rek la ko wane xam ngeen ne bi mu jëlee réew mi ba ci suba ga ci deuxième mandat bi nga xam ne duñ wax ne ay njuuj njaaj la déedéet Sénégal ci boppam ñoo xool ba mu doy leen ñu wooteel ko ci lim bi ëpp bi mu jëlee réew mi ba dem France raaye Sénégal bi ñu ko takkal da koo dindi kon dañu won ne nu nawlawunu kooku bu taxawee laajal réew mi rek ñun noonu xam ne nun yorunum réew kenn xamul ne waa yorunum réew ginnaaw bi ñu ne nawlawuñu moo tax mu wàcc fi réew mi dem beneen réew di lijjanti yoo xam ne yoonam néew ci te ba ko Sénégal di fal loolu taxul woon ak sax sax day wane rek moom yorul réewum Sénégal moom ministre la fi rek président baa nga France toog sax set mu woon na ko sax set mu woon na ko waaye damay wax ne li waral yëfi laar tey mooy xam ngeen ne ay jamono am na benn politicien bu ko waxoon mu ne Macky Sall li jëm ci wàllu mën mi liggéeyu ci am ku ne ko bi mu fi toog ba gis nañ ne li daan am ci jamono Abdoulaye Wade amutut waaye démb dafa leer ne moom Macky Sall dafa dara ci réew mi ci wàllu ndox mi dara yi nga xam ne Sénégal soxla wo rek ci la jëmale moom ay mbiram ndax fi mu ne nii yaakaar naa ñun soxla na leen lu dul ay TER beeg Dakar Arena yëpp Sénégal soxlawu ko te bokk na ci li gën a yokk ndox mi xeet yooyu la ndax am na ci bërëb yoo xam ne ndox dafa war a taa ñu def fa leneen kon ndox mi di dugg ci kër yi taa ci kaw tali bi xam ngeen ne fan yi moom réew mi bu nekkee am na ñuy liggéey néew nañ lool bu nekkee am na ñuy liggéey néew nañ lool te li ko waral lool képp la li ci des damay wax ne état bi bu doon ñoo xam ne réew mi leen ñor wala bàyyi fi taarix rek nekk seen yitte ni nu waroon def mooy bi ñu gisee waa Touba ci kanam di defar Touba ci wàllum mën mi xeet mel noonu ñoom ñëpp waroon a démissionné kenn waratu ci waroon des ñoom ñëpp rek ñoo waroon démissionné xam ne ñoom doxun liggéeyun waaye seen yitte mooy kenn ku ne feesal dell say kondu ba buñ la folla ba seen mandat jeex ngeen mën a dem cakaay ngeen mën a dem foy ndax xam naa bu Aliou Sall génne woon suñu xaalis bi mu fi sàccoon ci pétrole bi yaakaar naa kenn waxatu wàllu mënd lépp dana saafaraw ak ñeneen kon réew mi du mën a dox mukk li fekk ñu ñuy fal jiitaluñ intérêt réew mi bu ñëpp defoon tamit ne Thierno Alassane Sall Sénégal dana wiis fii ci bépp côté ci wàllum ndox ci wàllum courant ci wàllum paj te xam ngeen ne bi mu ne ci état bi 20 milliards lañ ko waroon fay dafa dem ci Macky Sall nañ koo wàññi
kooku la Sénégal tax a jukk. waaw donte am na ay naafeq yoo xam ne ñu ngi jukk ak ay yàqkat di yàqee li ñu waaye nag loolu moom dana fàng la kenn na ko jaax kon ñi ngi ànd ak askan wi di naqarlu li am waaye tamit di leen soññ rek ñu xam ne képp ku ci ne ci bërëb bi nga dëkkee ngallaawaay bokk ci ñu koy defar def ne waa Touba Ca Kanam def gëm-gëm la rek ñu jiitee donte ñoom lépp ñoom la war waaye xam ngeen ne ñoom réew mi yitteel leen kon nag li ñu war a def mooy muñ te kenn ko ñëw def sa koñ la ca jiitu ca defar ba mooy fexe ba kanaal yi taq-taq ci ne ñu koy dindil suñu bopp muy xam ajjuma wala dimanche di ko dindi ngir lan bu ndox mi ñëwee dallit mën a yomb loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp teg ci ñi fépp fu ñu gis ne ndox dafa war a jàll ñu koy toppatoo bu baax ndax ñii ku leen xaar rek dee ci guuta ndax ñoom war nañoo xam ne yii gën a dansé fuuf mbas mi yii gën a dansé fuuf mbas mi ndax bu ne mbas mi ay benn ciy dee loolu bëriwut donte bakkan lu for waaye démb juróom-benn nit faatu nañ ci mbas ci mbënd mi kon ñii bu ñuy bëgg a rey ak coronavirus rek takk leen masque yi dañoo yàpp ndax yi ko gën a farata defee net waxuñ ci xam ngeen ne lii dara gën ko nekk farata benn bis juróom-benn nit faatu ndoo ci wàllum ndox lii bu tawaatee fu nu jëm te gis ngeen ne ndox mi dafa dem ba paas yoo xam ne dugg ba ci biir ba duggoon yow bopp ngay dese léegi loolu moom ndax gënta ne farata ci wàllum mbas mi kon ñi ñu jiitee dañuy wax rek bu nu fontoo noonu xam ne ay borom xel la ñuy waxal noonu xam ne falul ci kenn ngir ngay dugg ci volet ko dem ak dikk dal leen a fal ngir ñu liggéey réew mi te ngal la waay nañu liggéey réew mi ñoom ñëpp ministre yëpp kenn doxu ci Sall moom dañ ko bàyyiloo xel leen na mooy ne ñun ay boroomi xel lan te ñëpp a ngi analyse fan yi plan bi mu teg kon moom xam ne moom Sénégal moom da suur ci moom mu xool yeneen plan yi la ci jiitu IGN Amadou Ba jàllut ma IGN Mansour Faye jàllut fi mel nii nag moom kenn lay IGN mooy ministre intérieur yi di Aly Ngouille Ndiaye waaye ba tey rek nañ ko xamal ne ko jàllut moom moomu réew mi ba bëgg doon dictature boo xam ne jàpp ne li ko neex ci réew mi am li ko naqee di am ak bu gisee ne kon opposition bi fi ne moom doxluwun mu bëgg def li ko neex mi ngi nax boppam ndax xam ne réew moom buñ koy fal waaye réew mi xool ki leen doy waaye du nekk ne Macky Sall lay xool ci ko doy bu gisee essegam ba bëgg a démissionné nag na démissionné nii rek te bañ a tànnal réew mi kenn ko jiite waxul ne nag loolu la bëgg waaye bu nekkee plan boobu la teg ni ba tax lu xew mu génn ko mu wax nga xam ne du jàll waaw bu doon démissionné moom personnel état bépp waa Sénégal xool ku leen doy ñu te ko fi waaye moom bu doon keneen daa war a démissionné am na benn président boo xam ne bi mu jiiteem réewam courant coupé fa suba ngoon daa xëy suba sujjóot ne li fekk waaye réew mi jéggaluñ ko du siggi rowoon naa président fa ne dafa am benn ministre boo xam ne bi mu koy xam kër gu baax sax amu ko woon bi mu ko falee mu am ay étage yu bëri dafa ñëw ne ko yow lii moom liggéeyoo ko état bi moom dar koy dàq kooku moo gëm réew moom kooku la réewam tax a jug xam ngeen ne waxutul ne Afrique waaye moom ñu ngi koy xayma ci réewu mag a mag yi ci wàllum démocratie ci wàllum développé Sénégal nag moom teraanga ji ko yàlla defal yëpp dafa suulu xam ngeen ne booy wër nit ku am xam-xam rek ñëwal Sénégal booy wër nit ku am diine ñëwal Sénégal nit ku nangoo jàng ñëwal Sénégal ay jeunes boo koy wër ñëwal Sénégal waaye yooyu yëpp mënta feeñ ndax suñuy njiit ñooñu jàngal jukko yu bon yoo xam ne jukko yu rafet yooyu mënta génn ci bépp côté Sénégal da koo baax la waaw yàlla nañu yàlla defal ñu gis ñoo xam ne bu ñu jiite Sénégal rek di Sénégal naat lépp génn waaye xam nga ba wut kilifa diine boo koy wër ñëwal Sénégal ginnaaw bi ñu waxee ci mën ni ba noppi ak suñu état bu cuune bi échec bi dañ koy jeexale ñaari mbir bi jiitu mooy ay kon cité bi nga xam dañ koy dégg nga xam ne mi ngi bëgg a sori ñu ci am yu jaaxal lool waaye dañ ci cuqati ñaar bi ci jiitu mooy plan bi nañ koy gisee nii ci internet bi gis fi ñu ci tuddee diine te xam ngeen ne moom ñuy gën a tudd ci wàllum formation yi jiitu ci waykat yi doon waxul na moom ci la bokk waaye xam ngeen loolu bu baax mooy ñi gën a mën a jàllale
ñoom seen mission ñoom formation yeeg xeetu site yooyu waykat yi ci jiitu ci topp ci kon loolu ñu ngi koy séntu bu baax te gis nañ na état bi laajut lu jëm ci loolu ak journaliste réew mi day xam moom jamono ji ñu toll moom buñ fi wax benn journaliste ne day dox ci éthique déontologique say intérêt bopp sa intérêt patron rek ci ngay dox ndax jàpp nga ne boo waxee loo xam ne dëppwut ak li sa patron bëgg da lay dàq kii sama xaatu patron da nga ko bàyyi xel ba tax na ñu ci bëri léegi jukkee naa fex la ñu yor ndax bu ñu gisee benn journaliste génne livre bii génn kenn waru ko jënd kooku bu ne moom ab journaliste waxul lu wér loolu yoonam waru cee ne teg ci mu wax ne moom gisu sax livre ba da koy dégg ana kooku kon ndax ñaari niwut benn ñu yónni ko ba moom ñu ci tudd kenn am lu mu seq ak moom waaye daal muy nit koo xam ne dafa amaloon en ki bind téere bi loolu bu ñu ko gisee ci réew mi dañuy xam ne kon li ñu waxal sànq dañuy waxaat mooy lépp rek état bu cuunee koy waral ñi waroon def seen liggéey ni mu waree defatuñ ko ndax yii yëpp ñuy wax ginnaaw loolu di ñaanal kilifa ku tàdd gi Cheikh Mamadou Mountakha borom yàggal ko fi wéeral ko ba naal yi mu naalal Serigne Touba waagale ko ci jàmm ak rakkam yu baax yëpp waaye Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadr di ko ñaanal tamit yéene ju mu am ngir liggéeyal ko maam ci baatam yàlla na ko yàlla àggaleel ci barkeb Serigne bi ndax xam ne yéeneem jëpp mooy liggéeyal Serigne Touba ndax looloo tax Cheikh Amadou Lamine Baara tegoon ko fi Sëñ Sidil Muxtaar si mbir tegoon ko fi radiyallahu anha waaye si mën tax ñëw wéyale ko mu xam loolu ba tax ne mu doon nit koo xam ne itam jëpp mooy gëstu li murid yi bëgg ci Sëñ Touba mu koy jàll sëriñ bi di ko ci jaajëfal bu baax di wax ne rek kon nag yi mu wax ne sëñ bi da ko digle ci màgg nit ñëpp rek ñu maasee defee ko dafay wax ne rek slogan bi murid yi xewal ni nañ ko saxal te dëggal ko mooy tàmbale ci masque ba ci gileem lu waay mën ko am masque na koy jox nit ñi ci màggal gi ba lu waay mën ndax masque moom ren ci berne la bokk da bàyyi xel loolu baax di ñaan nag taw yii suñu borom def ci jàmm suñu borom ñi nga xam ne dañ ci faatu mu xaaran àjjana ñi nga xam ne dañ cee loru suñu borom may leen xolum muñ te ñu ngi leen di ànd ak naqar bu baax ñaan tamit màggalu Tuuba gii dëgmal suñu borom def mu egg ci jàmm jàll ci jàmm di ko waajal ba déwén incha allah rabbi suñu borom fekkal ñu ko fi ak suñu kilifa yi tàdd yi jërë ngeen jëf.